Eumeu Sène Lac de Guiers combat bu métti la ñuy bëriwaat ñoom ñaar parce que bële passé Eumeu da ko nax si science dina ko dëggalal sa bopp. Lac dëggal boppam mu ne ko coppet parce que dañ njëkk a bëre match nul. combat ba métti yi passé waa ji ne ko da nga ñu xas-xasloo kii taxaw mu daal di ko sàcc wañ ko. Eumeu ko mag ba pare da ko ëpp expérience moo tax cette fois ci Lac de Guiers il faut mu def ndànk parce que encore. Eumeu mi ñëwaat dafa am fu mu si lu mu jóge mais daf si bëgg a génnaat pour bokkaat ci course bi. Lac nag aussi dafa kut ko dafa bëgg a jël revanche pour daan ko. waaw loolu fa la affaire bi nekk. loolu mooy enjeu combat. enjeu combat bi loolu kii daf maa daanoon mais damaa bëgg a fayu. parce que Eumeu Sène daan ko ñaari yoon moom loolu moom catastrophe la ci moom. waaw léegi li mu bëgg parce que mbër moo gis bu la daanee da nga bëgg a fay jël revanche fayu. combat bi ci kan la gën a diis ci ñoom ñaar. non jamono yi nag si man bu ma doon xool si Eumeu Sène la xaw a gën a diis. parce que fi mu jógee moo tax dafa jël roi des arènes perte ko si Modou Lo ak jël façon ba mu jël ba mu daanoo. xalaatul woon dina daanoo jël bu toll noonu. donc léegi pression bi mooy dafa bëgg a ñëwaat. te la déggee si victoire la jógee. toujours mbër ki gën a dal ki gën a toog mooy ki jógee si victoire. toujours mooy gën a am. xel mu dal. parce que saa yu jógee si défaite saa yu ñëw rek calcul bi day bari parce que da ngay bañ a daanuwaat. donc problème bi loolu la. kon yow pour yow défaite bi ci Eumeu Sène la gën a métti. non bien sûr parce que boo doon tegle de défaite guddi yi ñu toll ak fi làmb ji toll ak fi mu bëgg a taxawaat. warul daanuwaat bi pas. Lac de Guiers liñ koy jiiñ. mbër bu défensif la ànd nga si. waaw ànd naa si parce que mbër da ngay war a naxaree daan mbër li nga war a njëkk a jàngal mooy nga naxaree daan. man écurie Walo bi fi Lac de Guiers nekkee dama daan ànd ak moom di dem foofu. mais dama daan bëre ak moom ay jamono boobu am naa doole am naa expérience mais saa yi ma saan bëre dafa naxaree daan. waaw mbër mu naxaree daan la. te loolu ma ko xamee woon noonu ba léegi moo nekk ci moom loolu dama ci ànd ak moom mbër da ngay naxaree daan. buñ la song mais duñ la song nga taxaw ñu daan la da ngay rasu. waaw da ngay mën a rasu mën a xeex mën a bëre. te qualité yooyu yëpp am na ko. newul mënul ku ne mënul bëre rek. yaa ngi juum ku ëpp technique ñoom ñaar bagage technique. waaw parce que xam nga si côté boobu mën nañ ne Eumeu moo ko ëpp bagage technique mais pas tey jii bu ko doon kii bëriwul. bëriwul parce que man la gis naa mu daan ay léegi ñaar nga koy may ci technique bi Eumeu Sène. Eumeu Sène su ma ko doon waaw bu dee ci dizaine bi. Eumeu Sène dama koy may 6. sur 10. waaw côté technique. waaw 6 sur 10 waaw. Lac ma may ko 4. 4 sur 10. waaw. Bagaar Lac dama koy may 8 sur 10. 8 sur 10 laa koy may. waaw Eumeu ma may ko 6 sur 10. 6 waaw. 6 sur 10. mental jamono yi Lac laay jox 8 sur 10. Eumeu ma jox ko 5 sur 10. encadrement su ma leen doon jox ñoom ñaar ñoo tolloo encadrement. kii jël na roi des arènes kon ñu ko encadré baax nañu. kële aussi carrière am fi mu toll nii macha allah. carrière et puis benn yoon la daanu. moo tax nga xam ne ñoom ñaar ñëpp encadrement macha allah kii jël na roi des arènes kii benn yoon la daanu. 8 sur 10 7 sur 10 ñoom ñaar yëpp. ñoom ñaar ñoo dañuy tolloo 8 wala 10. mystique kii mos naa jël roi des arènes kii dafa naxaree daan te ñoom ñaar dañoo bokk Casamance. ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk Casamance. dama ne ñoom ñaar ñëpp dañoo tolloo Casamance. ok. ba pare bokkaat ci côté séeréer si. ma séeréer si dañ koy ngemb. fële Casamance nañ koy ngemb Lac de Guiers aussi yaayam séeréer la. fii Jubaalo ñoom dañ koy ngemb fee dañ koy ngemb comme ñoom mystique bi 10 sur 10. ok nu mu tuddati dama bëggoon jeexal favori kan la ci ñoom ñaar favori. favori su ma ko doon joxee mais dama koy joxe légèrement. kan nga koy jox. Lac de Guiers 2 laa koy jox. maanaam moom 50. pour Lac de Guiers 55 wala. non 50. 50 Eumeu. Eumeu ma jox ko 49. kon Lac 51. waaw wala Lac 51 waaw. Eumeu seen 49 waaw. loolu moom woyof na lool. waaw kontaan naa ci yow looy tàggatoo. waaw di tàggatoo rek mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaan Sénégal yal na fi yàlla def jàmm. amiin Sénégal guddi yi ñu toll yal na fi yàlla def jàmm. amiin parce que tey boo ñëwee ñu toogaat fii yëpp
di waxtaane ni di yaakaar làmb ji am jàmm ji moo tax. kon lépp loo xam ne day ay wuy tàkk si Sénégal yal na ko yàlla fay. vraiment ñu ñaan yàlla réew mi yàlla def fi jàmm. réew mi dañuy wax gis nga mag ñi. def nañ fi jàmm dem de ñun ñi fi dese nag nañu moytu puso bi mu réer suñu ay loxo. ñuy def jàmm di wax jàmm bu ko defee rek Sénégal day neex naat. ku ci nekk di nga si gis sa bopp. incha allah incha allah yal na ko yàlla def. amiin incha allah jërëjëfati.